xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne te aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne kii di Moustapha Ndiégue Sarré di ministre porte-parole gouvernement bi yëkkati woon na ko daal di wax que ne kii di Moustapha Ba di ancien ministre ci régime président Macky Sall dañ ko rayoon ci ay circonstances yu trouble foofee ca Paris si li ni mel nag kookee di Madiambal Diagne ne dégg nañ kii di Moustapha Ndiégue Sarré daal di wax que ne Moustapha Ba dañ ko rey ci ay conditions yu trouble ca France mais li ni mel lu muy firndeel rek moom mooy que ne kon autorités yi nga xam ne ñoom ñooy autorité française yi amaloon autopsie jëmale ko ci jëmm kookee di Moustapha Ba dañoo daal di nax réewu Sénégal ndax kàddu ñu daal di fësal du ay kàddu yu wër ndax ne autorité française yi dañoo wax que ne kookee di Moustapha Ba di ancien ministre de la finance ci réewu Sénégal ci régime président Macky Sall kooku dafa daal di xaru ca France nee nag kii di Moustapha Ndiégue Sarré di ministre porte-parole daal dinay wax leneen li nga xam ne dafa uuteeg lu autorité française yi daal di jibal jëmale ko ci deewu kookee di Moustapha Ba kàddu yi ni mel la kii di Madiambal Diagne daal di yëkkati daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne kii di Moustapha Ndiégue Sarré di ministre porte-parole bu gouvernement bi daal dina koy yëkkati daal di wax que ne Moustapha Ba di ancien ministre des finances dafa daal di dee ci ay conditions yu trouble ca biir réewu France. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.